seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokki groupe bu laaj ak tontu ci diine ak képp kuy dégg suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëw ak yéen ci jotaay yi ñu ànd ak yéen ci biir weeru koor wi tudde ko netti lépp gaa yu baax yi. xissa bi ñuy andi tey dafay jàngale wakkeelu ci yàlla ak gëm ko ak wóolu ko. te xissa bi ki mu xewoon ci moom mooy kenn ci mag réew mi di kilifa gu mag di Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy rahimahullahu taala. Cheikh Sidi El Hadji Malick dañoo nettali ne dafa nekkoon jagsaaw di jàngale fekk ne amoon na ay tool ci Aynu Maadi. tool ya ñoroon na ba ñu góob ba denc dugub ja ci sàq ya waaye ñu jekki-jekki rek sàq ya lakk ba jeex. am ndaw lu jóge Aynu Maadi ñëw fekk ko jagsaaw daal ko yëgal ne ko sëriñ bi day sàq ya nekkoon Aynu Maadi moom yëpp lakk na ba jeex. nee na Seydi El Hadji Malick daal ne alhamdulillahi rabbil alamin. bañ ko laajee lu waral cant gi te yow musiba daal la mu li tax may sant yàlla mooy dama xam ne yàlla fàttewu ma moo tax may sant yàlla. allahu akbar. xam ngeen loolu tolluwaay bu sore la. la ñi nga xam ne dañ sant yàlla fil ba'saa'i wa darraa ci lor yi ak ci tiis yi ak lu metti dañuy sant yàlla. loolu xam ngeen ne maqaama bu kawe la te yàlla mi nga tàgg ñooñ ci alquran alladina fekk daa njëkk a wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsu min al amwali wal anfus wa thamaraat. gis nga ko thamaraat ngay mbay mi ak meññet yi. daane nag wa bashiri sabirin na nga bégal ñii muñ mooy ñan mooy ñi nga xam ne alladina iza asabathum musiba bu leen musiba dalee qaalu dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yàlla ne na ulaayika ñooñee alayhim salawatu min rabbihim wa rahma. ñooñu day njéggalug yàlla ak yërmandeem xéewalug yàlla ak yërmandeem ñeel na leen. xéewalug yàlla ak yërmandeem ñeel na leen te ñooñu mooy ñay texe ëllëg mooy ñi yàlla gindi. kon suñu kilifa gu mag googu da doon jàngal ñëpp ne lépp lu am yàlla te bépp natt bu la dal ak lum rëy gëmal na yàlla moo la ko teg te teg gëm la ko teg day wane ne kat ma ngi lay fàttaliku moom yàlla ma ngi lay fàttaliku ndax la xew moom mooma te itam yow xam nga ne mooma xam na ne ci yow lay xewe kon yàlla fàttaliku na la ba jël natt boobu teg ko sa kaw te natt boobu képp ku mu ko teg xamal ne nar na laa bett ak ay xéewal. sëñ Moussa Ka waxoon na ko te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kumuy baal. te bale laa wóolu ba jox la yan ba nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbëri ya. kon Cheikh Sidi El Hadji Malick loolu bëggoon jàngale moo tax mu sant yàlla bi ko musiba boobu dalee xam ne lépp yàlla te itam yàlla fàttewu ko ba tax mu ne ko natt boobu te leer na ko natt boobu moom xéewal rek lay jur. benn mu yëkkati ay maqaamaam mbaa mu fóotal ko ay rëcc-rëccam loolu la ñu doon junj ba muy wax naan mbirum jullit daal yéem na ma ndax moom léppam yiw la bu ko musiba dalee mu sant yàlla fay ko ci tiyaaba su amee xéewal it sant ci yàlla fay ko ci tiyaaba. salaamaaleykum.